jullit yi gën a bu ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla boole jéggal di dénk suñu bopp ak a laabiire ak a yàpp képp ku ko nangu suñu pas-pas ak suñuy wax suñuy jëf yëpp ñu teg ko ci taqwallah suñu koy wuy ji yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit tey fàttali suñu bopp di fàttali jullit yëpp bis bi suñu borom di wax ne nañ koy baal xel bu baax mooy bis boo xam ne rëg-rëg day bari lool rëg-rëg yuuxu di jibe fi ñu ko foogewul di jóge fi ñu ko fooge nee na bis la boo xam ne bu ñëwee jigéen sax dana bot ci la muy nàmpal sànni teg ko fa dem te du ko geesuwaat am ñuy wasin te seen wasin jotul am ñuy kadd di nga defee dañoo dof te fekk dara jotul leen naanuñu dara bis baa tar buy ñëw nag yàlla nañu fekk ñu doon dëgg-dëgg jullit ci pas-pas ci wax ak ci jëf xéewal gu yaatoo yaatu la gu rëy yàlla may nu dund fukki weer ak yaar suñu boroom xëcc suñu dig nëg ni daaw fekk nu fi dal nuy fekkaat yàlla na ñu fekk déwén at mu mat nag li muy tekki mooy ak dund wàññeeku na li wér sa wóor mooy sant suñu borom jaadu na ci ndax ñi ngi nii na jomm ni nopp daaw ba ren te am na ñoo xam ne dem nañ baatum daaw tàmbalee wala ba mu xaajee wala ba mu catee yàlla na njël yaram ku yàlla may bàyyi ko fi daaw ba ren mu koy nettali am na ñu fi nekkandooloon seenu yaafus yóbbuwu leen sunu njàmbaar taxu ñu fee nekk ay nangami nit ñoo xam ne jóge nañ fi daaw ak mii weesu te ñun ñoo yam képp dug muuste dug ndandute dug góorgóorlu dara baaxu suñu borom la rek te ñoom ñooñee ku ne leen woon ren du leen fi fekk boo wutu danañ nomante ak yow nom mooy fas ay loxo bank ko jëme ko ci jëmm jooje ko wax kon boog ak mu mat sëkk di fukki weer ak yaar bu jàllee nañ xam ne ay guddi dem na guddi yoo xam ni da koy fàttaliku mu neex ci moom lool ay guddi dem di ko fàttaliku muy yu metti ci moom lool yu naqari ci moom lool la muy tegtal nag mooy kon moom demut waaye lim dugg mooy dem ni mel ni ku dugg ci daamal rek oto rek lim toog moom jógewut fi mu nekk siis bi mu toog ba muy dugg fa lay wàccewaat waaye lim dugg mooy yóbbu siis bi guddi yi ak bëccëg yi moo ñuy yóbbu di ñu gën a jegeel bis boobee suñu borom di wax bu ñu ci àgg yàlla nañu fekk ñu am pas-pas bu wóor nit ñu baree bari bu ñuy xool ñuy juddu diw am na ngénte bi sàngam diw bi am na bis ngénte bi sàngam day mel ne am na ñuy wax ne sax lii dem lii ñëw ko ëpp yàlla rek ko xam waaye dem gi moom war nañoo jaaxal ñii ñëwit war na leen wóor ne ñëw nañ foo xam ne fii fu metti la fu naqari la am nañu taay bi sax ne jooy gi tàkku gi ab xale di tàkku buy sëg a ñëw day xalaat seen ca kanam ne fii mu dugg bokkut ak fa mu nekkoon fa mu njëkkoon a nekk dara waru ko fa ci dunduk diw lay dund ci noyyi diw lay noyyi ci lekku ci naanuk diw lay naan dara du ko fa fekk waaye wàcc na foo xam ne fii nag ci kanam tuuti lu mu man moo ko mënal boppam lu jara jooy la rawati nag bis boobee ñuy wax nga xam ne fa la ñuy dajale ñépp kon boog at mi ñuy dugg di atum jullit yi yàlla na doon atum jàmm atum naataange atum àggale ay mébét yu baax yi ñu mébét yépp te bàyyi ca xel nag la weesu war naa mën a wan nit li ci kanamam geesu gannaawam ba xam daaw lu mu ca jot a def ci lu baax mu fas ko yéenee wéyal xam ne li nga doon def lu baax la nag yomb naa xam moom mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne li baax lépp lu leer la li baaxut lépp lu leer la diggante bi am na fi ay lëndëm yoo xam ne ay lënt yoo xam ne ku leen moytu mucc nga ca yudul noonu ya kon ku ci nekk na xool ba xam daaw ba ren ci la mu doon def bu fekkee bañut ko fa fekk
ba nit ko nettali ji lu baax nga noonu na ko wéyal ci at mi ñu jëm ñaan yàlla fekke wat ko koo xam ne nag wóor na ko ne def na fe lool bëggut ko nettali gis ko bëggut ko nettali ji ba mu koy def da doon nëbbatu bëggut ko nettali ji it na xam ne du aw yoon mu fas yéene at mi ñu dëgmal moom ñaan yàlla fekk ko te bañ ko caa dalati kon boog li gën a am solo ci dugg ci at mu yees mooy nit ki ne fële laa bëgg a dem ren daaw moom weesu na waaye ren fële laa bëgg a dem ñu xam ne nag ñii sottal li sotti lépp dañ koo waajal benn jéego par jéego ne bu matee nangami jéego ma dox nangam bu matee nangami jéego ma def nangam bu matee nangami jéego ma def nangam ba ci ñii nga xam ne sax dañuy tàggat yaram bala ñoo dem fa ñuy tàggati ci yaram danañ lëlu ay fan di gën a tàggatu di gën a mokkal la nga xam ne moom la ñu di soxlaa bis bu ba agsee loolu nag la ko gën a jar mooy bis boobu suñu borom wax ci alquran inna zalzalata saati shay'un azim la ca topp tepp ca kon ku bëgg a dem la ci jiitu mooy dana xam fa mu jëm daa war a xam fa mu jëm fu mu doon waajal nu mu fay demee te loolu bu dee jullit la am na ci lay wu leer njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul dara daana ñaan saa bu jant bi so mun a yàlla bisu tey jàll na ci jàmm waaye yàlla nga def bisu wala nga def ëllëg mu gën tey yàlla nga def ëllëg mu gënal ñu tey ci wér ci nangu ci pas-pas ak jëfe ko yàlla noonu yàlla fekkaloo déwén ak jàmm te musal ñu seytaane ak ay pakkam bokk na ci ay pakkam yi gën a rëy bu nit ki jógee di bëgg a def dara mu ne ko mën ngaa xaar ba ci kanam tuuti waxtu bi des na su ko téyee mu ne ko gaawal boog jot amut su ko téyee di ko teelu mu ne ko teen ko war nit ñi boog ndax ñu gis ko su ko téyee mu ne ko yow sa bopp nag war ngaa xam sa bopp xam nga li ngay def kenn defu ko fi boo génnee fii yëkkatil ay wagg xam ne yow li ngay def li ngay man kenn mënu loolu nag naw jëfa nga ca njistala nga ca bëgg nit ñi dégg say jëf muy somaa ma nga ca yàlla ñu ci yàlla musal yàlla na yàlla defal dégg tëb te musul seytaane ak pakkam te xiir ñu ba faw ci ay ndigalam te musal ñu ci ay tereem ba faw yow mi nga xamante ni dangaa bëgg di jot vidéo yi am solo yi ñuy def ci site bi dangay abonné activé cloche notification bi soo defee vidéo bu mu dugal YouTube yëgal na dugal na vidéo te bul fàtte tamit sa vidéo bi te partage ko ndax yonent bi nee na ci def lu baax ak ay tegtale ñooy bokk ak fay